asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu jàkkaar lool noo ngi leen di nuyu bi gi sell ci nuyu lislaam te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di siyaare noo ngi leen di baal xaq te di leen balu ak noo ngi leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam fu ngeen mënti toll ngeen di ñaanal jàmm noo ngi ñaanal sunu way dawlu ya nga xam ne ñoo nga ca këru dëgg yal na yàlla jéggal leen seeni bàkkaar yal na yàlla xaral leen àjjana yal na yàlla xaati leen ci yërmande boppam ja waaye tawat yi noo ngi ñaan yal na yàlla fëgg seen bopp ñu nekk ci nattu noo ngi leen di ñaanal yal na yàlla teggi mboolem nattu yi ñu nekk ci tiis itam ñoo ngi ñaan yal na yàlla teggi mboolem tiis yi noo ngi delluwaat nag di ñaan jàmm ci réew mi yàlla mi xam jàmm te kum jàmmal nga am jàmm yal na yàlla bool defal nu jàmm di ñaanal mboolem jullit yi yëpp di ci jiital nag sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñu ngi sàmm diine ji ak bépp kilifa ak diine tarixa bu mën a jiite noo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal njaboot di jël nag Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo toog ci xalifa Xaadimu Rasuul nu koy siyaare bu baax di ko doolee ñaanal fan mu gudd lool waxand ak wér gi yaram yal na yàlla sàmm ko wattu ko te xaar ko aaraalenu noo ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ak yéen ji nga xam ne am na ko ci njaboot sëñ Touba gi am ko ci dëkk bi di Touba yal na yàlla defal ko kàttan ak wér fan wu gudd lool ba mu yeggale mboolem ay naalam nu ànd ko ak moom bay naal yeneen naal di ko yeggale di ñaanal mboolem nag seexi sëñ Touba yëpp ak fu ñu mën a nekk cheikh bu ne noo ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram di siyaare nag bu baax sëti sëriñ Touba yi sët yu góor yi ak yu jigéen yëpp ñu leen di siyaare leen ñaanal jàmm ak salaam di ci jiital nag sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mamour Mbacke moom sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke di ko siyaare bu baax di ko ñaanal yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam ma sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke waaye di liggéeyal mooy juróom woo sëriñ Mamour Mbacke yàlla na yàlla defal ko kàttan ak wér ba mu di ko liggéey na mu ko bëggee noo ànd ko ak moom bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal daal mboolem jullit yëpp di ñaanal téléspectateurs yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool ci site bi nga xam ne moo di alassartouba.com ci émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf di xam le itam nag ne dellu si waa danu ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ànd ak équipe bi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo àndal ci émission bi caméra Mame Thierno Faye la réalisation bi sëriñ Soy Mbacke Mar réunion ànd ak sëriñ Lamine Touré ci waxtaan wi nag noo ngi feggoo ak sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel ki leen di présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye bala nuy sóobu ci biir waxtaan wi dañuy jox sëñ Bassirou Seck kàddu gi mu nuyoo indi ñu itam bataaxel bi tey ana fan la waxtaan wi war a jëm tey sëñ Bassirou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Ibrahima Ndiaye sa nuyoo matale na sa siyaar matale na yal na yàlla yokk fan wi ak wér gi ci darajee Nabi Musaa kon li ñuy def rek mooy dañuy daal di siyaare ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo toujours ci site bi ñu dañu ci topp di site bi di alassartouba.com kon ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen it ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll mucc ak mos yàlla am na ko yal na ko yàlla boole ci darajee Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal na tuuti ci kii bi ginnaaw loolu sëriñ Ibrahima xam naa ni ñuy daal def rek mooy kon dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moo di bataaxel bi te mu di bataaxelu mag ñu ne mag a koy jàng mbaa ndaw lu mag yar kon ñu sañcee jàngatee sëriñ Ibrahima tey bataaxel bi ki ko bind ginnaaw bu mu la nuyoo nee na di la sant di la siyaare di la ñaanal fan wu gudd ku wér ak fekkee ku tal ak ku man nee na li nga xam ne moom la lay laaj tey muy bataaxel bi nga xam ne moom la la bind muy baat boo xam ne daf ko yàgg dégg lool muy baatu olof bu ko xaw a jaaxal nee na mu bëggoon nga ubbi ci seen bopp ñu mën cee am ak xamtu gu leer maanaam man cee jëlee lu leer daal luñ mën a xam mu ne baat bi moo di li olof di wax naan lafañ boroomi baam lay faral
nee na baat boobu daal doon na baat boo xam ne baat bu ko yitteel la moom nag ak xaritam yi nga xam ne ñoom day bokkal di toogandoolu yëpp nee na baat boobu daal mooy baat bi nga xam ne tey moom la ñu bind di ko laaj bëgg nga ubbi leen ci ak yaatal bañ mën cee xame lu leer nee na ñoom ñu ngi maasi ñoom ñëpp bokk di teewlu émission bi di la bàyyi xel di la déglu kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu kon sëriñ Ibrahima baat baa ngi noonu. jërëjëf sëriñ Bassirou Seck taalibe Daaru Minam ñu ngi lay gërëm di la sant waaye noo ngi sant itam nag kooku nga xam ne moo yónnee bataaxel bi tey di laaj baatu wolof boobu nga xam ne moo di lafañ borom mbaam lay faral mu mel ni laaj na laaj bu am solo waaye bala ñuy ñëw ci laaj boobu maam Thierno baat bi dafa am loo xam ne dañ ko ci war a seetlu bu baax xam nga lafañ borom mbaam lay faral daa bokkut ak lafañ boromi baam lay faral day ñaari waxin mbaam menn la baam ay baam la ay mbaam la yu bari am la ñuy wax baam léegi nag lafañ ndax borom mbaam lay faral wala ndax boromi mbaam lay faral wala wax bi nekk liñ ci mën a dégg mooy lafañ borom mbaam lay faral mu mel ni tey bu ñu doon ànd di dem ki nga xam ne mooy lafañ bi ñi mu àndal am ca ko yor mbaam ñu ne kon bu parloo dee am lafañ bi bu mu farak borom fas wi fas daa gaaw bu mu farak borom gëléem gi na farak borom mbaam mi ndax mbaam a gën a jege suuf ni lafañ jege suuf te it ku yéex aw doxin la kon loolu li muy wundu maam Thierno mooy nit ku nekk dafa am ni olof di wax andaaju ne ak duppitam nit ku ne dafa am kalaasam dafa am maasam am màppandoom da ngay dégg nit naan man de duma sa morom duma sa màppandoo xam nga màppandoo mooy lan xam nga morom xamees na ko màppandoo nag mooy kañ lay gam-gamleel te doo moom kooku mooy màppandoo moom lañ naan duma sa morom duma sa màppandoo ki nga xam ne yàlla da ko bind nag lafañ xam naa ñu jéggal ñu tur bi ndax man nañ koo waxe sax way wàññeeku waaye nag gannaaw léebu la dañuy faram-fàcce bataaxel yenn yi liñ ci xam te niñ koy faral di waxee mooy lafañ borom mi baam lay faral su ko defee kon faaw daañu wax lafañ bi waaye ñu xam ne suñuy teggin àggoon na ci waaye lafañ bi neneen nu bokkut ak lafañ ngi mel ni sëlmaxa nga ne gumba gi donte gumba la itam dafa am teggin ci war a am te booy wax ay junniy doomu aadama wala ay millions doomu aadama di la déglu te ëpp la xam-xam da ngay xam nooy waxe mu mel ni Cheikh Bassir li ñu jublu ci loolu mooy jullit bi lu mu nekk ci fudul ay jullit na bàyyi xel ci ne jullitay mbokkam waaw jullit bi fa mu nekk lu mu fa yàgg lu mu fa xejji lu mu bëgg foofa te duñu ay jullit moom na bàyyi xel jullitam te na fa rek jullit di nag bëgg jullit yi doyloo jullit yi wax jullit yi te mel na jullit yay mel di def itam na jullit yay def waaye fa mu nekk bu mu ko yóbbaale kon foofu mën nga fee dégg ci ne kon lafañ borom baam lay faral lafañ bi mooy yow li nga doon màndarga mi nga yor la ñu bëgg nga seet màndarga ma nga war a mën a àndal nga farak màndarga mooma lu mu sori nag nga gis ne maam Thierno bokk na ci lafañ borom baam lay faral soo dee gor ak foo mën a nekk
lu mu neex neex na nga gore lu mu naqar naqar na nga gore lu mu bari bari ay jafe-jafe na nga gore ndax lu tax mooy sànnil sam xel ca seen dëkk sànni sam xel say doom yi bàyyi sànni sam xel say dëkkandoo sànni sam xel sam réew daal di xam ne kon goree la war kon lafañ borom baam lay faral du dëgg dañ caa teg ne ndax lee mu mën koo yóbbaale waaye moom buy farak moom na farak moom ci war a farak moom waaye bu mu tuut yóbbaale xam nga dañ ne lafañ na farak borom baam ndax mën koo yóbbaale déedéet na farak moom ci war a farak moom ndax lafañ kalaasam lay àndal kalaasam nag ñu seet ka gën a gàtt ca jur ga ñu ne kon buy far na farak moom ndax moom moo tolloog moom daanika xam nga tulloowut ak fas tulloowut ak gëléem ndax lafañ li ëpp dañuy darngu koy darngu nag ka la mën a yóbbaale mooy ku gàtt ba xaw a tolloog yow te yéex teg ci moo tax mën a ànd ak mbaam ya ndax su jéemee àndal loolu mbaam ya rek su ëllëgee dana xam ne daa war na farak mbaam ya nga gisit ne maam Thierno suñ nee lafañ borom mbaam lay faral su fekkee ne yow dangaa doon ci tariixa bi jullit nga nag tariixa yëpp a yem ci yow waaye nag bi nga wéeru yaakaar ko gëm ko bëgg ko yaa xam muy tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu la wér da wa bëgg foo mën a nekk na ngay def la wér da wa bëgg foo mën a nekk na ngay bàyyi la wér da wa bañ foo mën a nekk na ngay bàyyi xel Tiwaawan foo mën a nekk na ngay bàyyi xel Seydi Hadji Malick Sy di bàyyi xel Khalifa Ababacar Sy di bàyyi xel Alaaji Abdou Aziz Sy ba ci kii fi nekk yal na yàlla yàggal ko ba ci sëñ Mansour Sy borom daara ji yal na yàlla dolli leeram ba ci kii fi nekk di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ne yow fa nga nekk lu mu sori sori yow ñii ngay dir mbagg li Seydi Hadji Malick digle ci wér yi moom ngay def ni mu ko bëggee noonu ko doxale la nga sori sori nag ak la ngay nekk fa nga nekk ak la nga fay wéet donte benn tijaan nekku fa itam yow sànnil sam xel Tiwaawan bàyyi sam xel ci njabootu Seydi Hadji Malick googu ma la wax su fekkee ne dangaa bokk ci tariixa Xaadimu Rasuul bii bàyyil xel ci murit lan moo di murit lu ñuy màndargaale murit lan la Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit bëgg ci murit nga bàyyi xel ci loola xoolal sëñ Moudou Moustapha Mbacke li mu fi bàyyi woon dénkaane ko xoolal Cheikh Abdou Fadel Mbacke li mu fi bàyyi woon dénkaane ko ba ñu ci topp ba kii fi nekk tey di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke xalifa Xaadimu Rasuul yàlla na yàlla yàkkal ko fi li nga xam ne moom lay dénkaane te bëgg ko ci murit bàyyil sa xel ci ñooñu soo ci bàyyee sa xel ci ñooñu doo def mukk jenn jëf juñ naan lu tax mu jëf ji xanaa du murit mooy la mooy xanaa kii du lafañ lu teem farak borom baam ya xanaa kii du murit mooy xanaa kii du lafañ ana lu teem farak borom baam ya li nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar moom la nekk ca biir Touba bëgg ko biir Touba foo mën a nekk bàyyil xel ca loola da ngay dégg sax sama xarit bi sama wëllëre ba yàlla na yàlla dolli leeram Serigne Dame Ndiaye conférencier daana faral di wax ne lépp lu ñuy aaye biir Touba bépp barab bu ñu bind Touba nañ ko wormaal am déet maam Thierno lu ñuy aaye Touba léegi yow nga dem ba Saint-Louis wala nga dem ba Diourbel wala nga dem ba Pekes wala ba Ngaye Mékhé ubbi fi sa barab tudde ko Touba bàyyil xel ci li ñuy bañ Touba barab boobee nga ubbi bàyyi fa xel loola Touba kenn du fi ubbi bestron kenn du fi jaay sàngara kon bul ubbi sa baar tudde ko Touba kenn du fi tux kenn du fi def naka su dul noona bàyyil sam xel ci Touba gi nga tudde barab ba soo munta bàyyi loola effacer tur wa tudde ko neneen am déet maam Thierno boo nee sama tur wii tudde naa ko Touba ngir bëgg Touba bu fekkee du ngistal ci yow du wutum koom rek lu may day dëgg ci yow sax sopp Touba tax nga tudde ko Touba am nga sañ-sañ ndax taalibe nga murit nga bëgg nga Touba sañ nga loo jur tudde Touba loo am tudde Touba waaye nag fexeel nag kon ba la nga tudde Touba mbaa la nga jur na nga koy wormaale na nga wormaal Touba Touba tur dafa am borom te boo génnoon tey ci mbedd mi daago kaalaw rek na mën a seen Cheikh Mati lay bu ñu enquêté xam ne doo yow boo tul da nga sonn am déet di nga sonn kon Touba waaw boo tuddee barab Touba
di fa def leen lu wuuteeg Touba bisa ngi ci bis yi baatin moo lay fàdd waxuma la sax saayir waaye baatin moo lay fàdd kon la fañ naan ak borom baam soo dee jàngalekatu alquran karim yore daara di jàngale yore ay taalib leen jàngal bàyyil xel ci daara Kokki ak daara sëñ Moon Mbay Siise ak yu mel ni ñoom ba jaamal nga bàyyi xel sëriñ daara yi nañ daan defee nañ daan doxale léeg-léeg nga dégg ci sëriñ daara nga dégg ci jëf joo xam ne da ngay xam ne kii tàggatuwul daara Kokki tàggatuwul daara jaamal tàggatuwul daara sëñ Moon Mbay Siise kon moom dee la fa ñit ànd ak borom baam ya te da war a ànd ak borom baam ya seet la jàngalekat di def mu di ko def la jàngalekat di wax mu di ko wax la jàngalekat di jàngalee mu di ko jàngale mooy tax mu ànd ak baam ya mooy tax bu ëllëgee bu ñuy lim daara ya mën koo limaale daara ya dara nekk mën koo limaale loolu mooy borom mi la fañ gis nga ba ci lii nga xam ne mooy liggéeyam jamono muy commerce soo gisee commerce yi borom taabal ji ak borom magasin bii ak borom magasin yii ak bitig mbagg bi nañu linkatoo bokk benn di def li nga xamante ne bii borom magasin bi fay ay droit borom taabal bi su fay ay droit itam na tegale mbiram ci yoon ndax lafañ la na ànd ak borom baam ya na far ak borom baam ya la muy jaay na jaayu la muy jaay na jaayu kii jaay ñam bu mu jaay ñam wu baaxut ndax ab commercial day jaay kon bu fekkee ne ma ngay jaay njaay mu forox njaay moo xam ne ku ko lekk opéré am ci yoon yow lafañ nga te fa àndoog borom baam ya bëy nag mu wante ki bëy boy ya waaw mu ngoog cere ya ah kon ndekete kon la fañ boo nu tëg borom yi baam mën naa fande mën naa diñee lu koy fande loo moo koy diñeloo mooy fa mu jëm dafa àgg te lu ko war a reere dina ko reere mbaa lu ko war a añe ko kon waaw kon wolof lépp lu muy bëgg a wax lu ne daf koy tënk ci ñaari baat wax nga ko sànq nee nga léebu wolof dafay tënk léebu wolof léeb wi xam nga léeb day gudd te léebu day gàtt léebu moom ñeenti baat juróom-benni baat gën gaa bari léeb nag war naa mat ñaari waxtu mbaa waxtu genn wàll man mi daan léeb xam naa léeb nu muy toll léebu it xam naa ne léebu ni muy toll waaye li léebu di gàtt gàtt nag mën naa ëmb aw léeb noonu la baat boobu ëmbe lu bare la fañ borom mi baam lay faral ñu di ko utiliser nag noo xam ne du ni ndax loola mooy lan mooy dama dikk fii ci maam Thierno su ma dikkee may wàqante ak mu dikk fekk may wàqante ak Sohaybu Mbàkke Maar maam Thierno mi nga xam ne waxtu wu nekk nag moom sëñ Sohaybu Mbàkke Maar ñooy bokk nekk studio di yenn di fanaan su ma dikkee man di fi ñëw par hasard léeg-léeg su ñuy werante man ak Sohaybu Maar ma ne gees maam Thierno la ko loo ci xam mu ne ma ah li Sohaybu wax de xam naa dëgg la ma ne ko waaw wax nga dëgg ndax la fañ borom baam lay faral maanaam yéen a nekk guddeeg bëccëg moo tax nga farak moom ñu bari fi lañ ko utiliser fi lañ koy jëmale te mooy du foofu rek de waaw la fañ borom baam lay faral du foofu rek de nga gis caméraman yi dem fi barab daje fa di ay caméraman ñooy caméra ci seen biir ñu dem ci ba am ci ak jooyoo ñoom ci seen biir nga seen benn preneur de son dugg ca wax ja ñu fàddiku ko far ñoom caméraman yi su ko defee borom preneur de son bi muy kii jël son daal di wax ne waaw yéen a yey ndax yéen borom mi baam ngeen borom lafañ ngeen di faral lafañ ngeen borom baam ngeen di faral caméraman day faral caméraman preneur de son faral preneur de son ci lépp nag dafay mel ni solidarité la daal di bëgg a doon waaye solidarité ba taxoon nag léebu yee jóg mooy solidarité bu tegu ci yoon nga xam ne daal dañuy bëgg dongob tarbiye bi na bàyyi xel ci ne dafa tarbiyu ca daara ji ba ñu wàcce ko gërëm ko mu duggaat nag ci biir société bi su jëfee nañu xam ne kii dañ koo tàggat su waxee ñu xam ne kii dañ koo tàggat bu solo ñu xam ne kii dañ koo tàggat bu toogee koo romb xam ne kii kuñ tàggat la loolu mooy la fañ borom baam lay faral kooku dañ koo tàggat te ma ngay bàyyi xel daara jam jóge woon du bew mukk du wax bu ñàkk teggin mukk doo dégg ci làmmiñam wi aw saaga doo dégg mukk ak ñàkk teggin du won mag mukk ab yaree di ko kooku mooy lafañ bi day farak borom baam yi
borom bi am yi mooy ñan mooy ñi jaar ci daara ni moom ñooñu lay faral léegi bi li ko taxoon jóg mooy loolu ah sëñ Maam Thierno ñu dem rek si dellu si waat jox Basirou Seck kàddu gi. allo Souleymane papa. waaw sa soxna si Maam Diarra. Maam Diarra dafa am doom. allo. crédit bi da jeex na. Mouhamadou Lamine sama papa dafa ma woo léegi crédit dem dagg. desuloo foofu carte. waaw Souleymane xanaa xamoo Kool Touba. Kool Touba. toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable. ah bon. bien sûr Maam Diarra moom mën nga ko jëndal. mën nga jëndal crédit say am di jàmm say xarit ak ku la neex. te rax ci dolli boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada non seulement da nga mën a jëndal keneen mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité. damaa tàmbalee wax rek. ne ko Maam Diarra am na ko ne. kër gi ko wax nga ko am naa doom rek yàlla baax na. wax naa ko ko. waaw waaye kër gi baa jeex mu dal. waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom. ah man de jot naa crédit. am nga crédit. crédit bu bari sax. jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba. woo ko yeggale ko wax ko doom ji na ko doom ji góor yi. kon maa ngi ko ci woo léegi. ci waaw woo ko ci nga leeral ko. waaw. maam. waaw. dikkaat naa xoolal ma sama portable nga daa sonné. day message la xaw ma message lu mu doon. ah yow it demee message bi lañ la envoyé. muy la service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit. am naa crédit fi mu ne. kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon. waa ji Kool Touba mu amul morom. Kool Touba kay xéwal. Kool Touba mi baax na fi kat. sëñ Basirou kon ñoo ngi ci lafañ borom baam lay faral xam naa thème bu yaatu la waaye nag ñu wax suñu kéemtalaay kàttan bàyyeeg téléspectateurs yi ñu àggalee waxtaan bi. jërëjëf sëñ Ibrahima ni ma koy waxee ci waxtu wu ne rek xam naa ne borom bataaxel bi yaakaar naa bu ko dégloo dina am kontaan dina am mbégte bu baax ndax yaakaar naa ne ubbi nga ci lu yaatu buntu yaatu. waaye bu ma dégloo sa wax dëgg sa teewlu ko man nit ñi nag xam nga gis ni duy bokk waaye sama xel mu gàtt li ma jox mooy dafa mel ni kon la fa boroomi baam lay faral dafa mel ni daal day digle ne kenn ku nekk na nga nekk ca la la war nekk ca la la war ni taxa jot ca la nga war a jot dafa mel ni noonu la mel ni kon daal lafañ bi bu fa rek boroomi baam ci comme ni nga ko waxee du des àll. waaw maanaa loolu maa ngi ci déggoon sax benn lëfin boo xam ne bu demee ni loolu ngay wax ci ku ñuy wax ne ku sëñ Abdou Lahad Masada jot ci diggante Touba Belel ak fii mu sol ne nañ ab bàyyi laat bu jekk teg te maxtu même laxasoo kaala gi ak mu laafaam di waaxu di ñëw sëñ Abdou Lahad ñëw ba ci yoon wi dab ko ak otoom mu daal di ne safoor bi taxawal mu taxaw mu daal di ne ko kaay yéeg waa ji yéeg na ba toog ba lépp ba noppi doog a gis ne Sëñ Abdou Lahad la mu daal di koy siyaare Mbàkke daal di nomaat boppam bu baax a baax mu dem ba agsi ci fa nga xam ne daal fa la war a wàcc ni ñu ko waxee xaw ma ci biir Tuubaa xaw ma waaye dem nañ ba àgg fi mu war a wàcc mu daal di ne ko Mbàkke waaw man de fii daal jëm mu daal di taxaw nee mu daal di wàcc mu daal ko jox loxo ne ko Mbàkke ñaanal ma di ko ñaanal mu ne ko Mbàkke wallaay nii rek la de. yéen ñu dab yéen ñu yóbbaale fii bu ñëwee fële ñoo yéen ñu yóbbaale rek Mbàkke mu daal ne ko waaw waaye nañu fekk ca yoon wa rek nañu fekk ca yoon wa buñ la fekkutoon ci yoon wi duñ la mën a yóbbu de mu mel ni kon andi na fa baatab waaw lafañ borom baam lay faral kon la mu doon daf koo nurulu donte duñu wax ne Sëñ Abdou Lahad ab murit képp la faale woon. waaye nuru na kon ab jullit bu mag Sëñ Abdou Lahad ñëw def ko na jullit di def moroomu jullitam moom daf ci aw yoon mu mel ni kon lafañ bi bu fekkee nit ki bu fekkee ne daal ma nga ca la mu war a nekk ma nga ca la mu war a nekk ma nga ànd ak ka mu war a àndal kenn du ko yedd te fu mu soxlaa ndibal am ko dafa mel ni wax ji yaakaar naa ne boo ko dee seet daanaka ci foofu la jëm kon Serigne Ibrahima man baat bi jëlee naa ci waat du yaatoo yaatu yàgg na maa bégg baat bi waaye man foofu rek laa ko daan bàgg man saa yoo waxee demee comme ni nga ko waxee léegi ni nga ko misaal léegi ci maam Thierno noonu foofu laa ko daan takk nag rek waaw loolu la li nga toll yow kay xam nga ni kii la avancé moom ngay àndal man foofu rek laa ko tegoon kon Serigne Ibrahima mel na ni waxtu wi daat na dëgg la waa minute yi ma ci am bari waaye moo ma gënal ndax man déglu bi dafa ëpp ci man solo te it li ma leer mooy ñiy déglu it
déglu la moo leen ëppal solo kon dafa mel ni man bu ma ubbee bu ma jàng bataaxel bi daal ma fi indi jàng bataaxel bi moo ma fi indi bu ma jàngee bataaxel bi nag tàggatoo maa ngi toog di xaarub tàggatoo waaw kon yéen mbokk yi maa ngi tàggatoo ñu ngi jéem a tàggatoo ak yéen di leen ñaanal jàmm ni ñu koy defee ci waxtu wu nekk tey sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm mu teg ma si yàlla am na ko yàlla nañu ko yàlla boole wax far la naa waxaabina bi hapiya tàkkoon fii daaree ni xayra afiya ndimbal ak yéen ma saay rek bàttin pandu gudd ànd ak wér gu yaram liggéey ba ànd barke jàmm yàlla gu ànd ko nangu barke si Ahmadul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam waaye dinañu sant itam nag borom bataaxel bi ndax wax naa ne xama ngi ci gannaaw laaj ba tax na waxtu woo xamee ne laaj nga laaj ba nga laaj da nga ca xam waaye dana am ñeneen ñu ca xamee kon ñu ngi koy sant moom itam bu baax moom mi doon laaj naan lu waral wolof njaay di wax naan la fañ borom baam lay faral te nu xamal ko ne ko baraana fuñ koy jëmale waaye du foofa dong la jëm nit ñoo xam ne dañoo xaw a bokk lu ñuy def ñoo ànd solidarité ca loola su dee lu jub la fa ña nga foofa borom baam ya mooy morom ma su dee lu jubut la it kasaale ka fi mu ne sàcc yi sax da nga ciy gis sàcc boo xam ne dañ koy jàpp ñuy wax ci moom wax ju ñaaw ñu am kenn koo xam ne daf caa wax na leen lii boo demee da koo tëyut bu ñu enquêté mbiram ba ca biir dañu naan kon kay lee tax mu wax ko la fañ borom baam lay faral fekk ñoo bokk yëf yi ki dañ ko jàpp kii jàpp guñ ko rek am déet maam Thierno waaw gannaaw ñaari sàcc yi ñu daan ànd jàpp nañ kenn ki jàppaguñu ko ki ñu jàppagul moom du nangoo wax lu ñaaw ca kañ jàpp su ko defee nag ña xam dañu daan lii tax mu wax ko la fañ borom baam lay faral nga gis ne loolu tegtal la ci ne ñi ngi jël baat bi di ko utiliser foofa waaye dañ ko war di utiliser nag ci ni ma ko wax jullit ak moroom di ko di utiliser ci taalibe ak moroom di ko jël di ko utiliser ci borom kër ak moroom borom këram ndaxte kenn ku ca ne la nga doon war nga ca mën a yóbbaale sa moroom donte dañ nag lafañ bi na far ak borom baam yi ndax bu ko defee ci yoon yóbbaale ko borom kër bi na far ak moroom borom këram ndax mu njëlam matul tey bu ëllëgee borom kër gee mottali ko am déet boo demee ci garage yi da ngay gis ne chauffeur bi moo yor oto bi waaye coxeur bi day far ak moom apprenti bi day far ak moom régadier bi day far ak moom mboolem ku séq oto bi day far ak chauffeur bi ndax lu tax mooy chauffeur bi mooy chauffeur oto bi te ñooñu nag dañuy lekk ci oto bi kon faaw ñu far ak chauffeur bi kon chauffeur moo yor mbaam mi clients yi ñooy lafañ yi nañ far ak borom mbaam mi du dëgg kon gis nga lafañ borom mbaam lay faral noonu rek la demee xam naa ne liñ ci war a mën a wax lépp temps bi duñu ko may waaye nag li ñuy wax ne lu dul jeex loo ci am da nga koy doyloo kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamal ne équipe bi ma àndaloon nag mooy sama équipe bi ma baaxoo àndal ci émission bi di jotaay yu moo kàllaf mu di sunu caméraman ñoo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye réalisation bi ñu ànd ak sëriñ Soy bu Mbàkke Mar reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré faram-fàccee bataaxelu mag nag ma nga koy jàng wala ndaw lu mag yar ñu ngi ci àndoon ak sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam ke ñu doon présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye di leen wax nag way dali xabaar fi daaxeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu